ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. sama rakk ji nag dama laa bëgg maa raw nag mag ndax xam nga ne yow doo fekkee fuñ may gàccelee de doo ko seetaan dañoo xew wax ñu benn bojo bojo est-ce que dama woo kii mu peinture ma ko peinture bu xaw a bleu jàpp bleu gris yooyu noonu day baax de c'est que mu nekk prêt à porter mais dara bul jaaru xiñ fëgg jaay nag dara bul jaay ñu xiñ fa jaay te ay malaki ay xaara ki moo leen di bala kii de sam-sam gii fu waay def def naa ko ba noppi man damaa jug ba jug jotee tooguma rek ba heure bu ma neex rek ma jug man damaa jug ba jug jotee dama pare enfant bien préparé maa ngi nii namu ma dara bàyyi ma kii yow allo si loo nekk namu naa la yaa ngi am jàmm tey xoolal maa ngi dem nii di bale nekkaat di peinture ak yooyu noonu léegi bagage yi na gaaw ñëw tamit dama war a rëppatal koñ bi wàcc ko ba zéro waxoon naa la ay kii rek laay def mais dama ciy bëgg a boole ay yére aussi ay dàll bal yu baax xam nga fi mu toll nii fëgg jaay bi daa dox te xam nga ne man tubaari kàlla ñi ma xam a bëri te bu ma ubbee xam naa ne xale yi dañ may yuy si ndax xale yee ma jox bopp réew mi maa ko téye gisul nga ni ma defoon fële pare woo boo pare woon doo commande da ngay demal sa bopp jël vol demal sa bopp ñëw sañ ci jàkkaarloog man yow pare woo ko pare la koy yónnee rek mënoo fii dem Colobane tànne de fa nekk yëpp benn fukki dërëm ak benn ñaar ko man damay jël vol ñu demal ma indil ma siin ay si kanam bisu baay yow si gëm yow nga xam ne boo doon takkaas sàll nga yow ma wax ma yow tey ngaa réglé yow bi ci biir tey ngaa yam nga mel ni bu jëlu kóolu tey ngaa yam wala mo xew père man ma wax xale man mo xew père xanaa dañoo am sancaat yu bees ne waaye sancaat yu bees xanaa ginaxu damba yi mais yaa dañoo jàmmaaloog man mais yéen dañuy posé xet dañuy posé mais ñoom la nag àdduna moom kenn ku nekk sa wërsëg rek da ngeen a jàkkaarloo place nag mais taxul ku nekk sa wërsëg ngay jël tubaarkàlla nga sama jàmm yow li ngay jaay dundee woo ko yow boo jaayee ñu roppet ko yow boo jaayee jéeg ju ndaw ji jàpp ju ndaw ji roppat ko yow sa ana bi nga teg ci table bi yow jaayoo lii de fëgg jaay bi dañuy mbubu woo fëgg jaay bi maa jaayoo ma ne la li ngay jaay xam nañ ko yaa nga toog fëgg jaay un peu de respect ci seen père la de ñu dañoo xam la bu ñu xam respect ko loolu say bagage marqué nga ne yow da ngay jaay jaayoo de li ngay jaay xam nga déjà war nga sa bopp yow bi ñu ci place bi ni xaar ci xool samay bagage yow xam nga looy wër sullu waaye bii doo ci mos bàyyi ci xel dama ñaaw yow moom déjà yow sabula boo nooyee jël yow noppi kenn waxut ak yow xamante ne jéeg koy fooyee xale di ko biri ba mais yoo xam ne boo ko defee da ngay wàcc sa personnalité yow kañ nga sant ci koñ bi yow démb nga sant démb boo ko ngi sant tey démb nga sant booy yaa leen moom kenn xamu fi beneen place bu dul place su Njaay Fëgg Njaay looy defanteeg booy buru bara yi nga xam ne ay ñamu xar lañ te ki ci biir kàmb bi nag ki ci biir kàmb bi dara méttu ma doomu ñeenteel la doomu mag la
waaw yow loolu waral nag doo dëggal sa bopp kon bi yaa ko moom doo dëggal sa bopp. mënoon na loo xale yi doomu mag nga. mënoon na loo xale yi. xale yi petit talent yi doomu meer nga. bàyyi ci xel booy bàyyi leen fii bu loxoog ñoom dara da nga leen di bàyyi fii ba dimanche bi jot wala samedi bi. salaamaaleykum. yow ban buri nga fi def. yow ban buri nga. Pero. Pero yow da ngay xuloo rek chaque instant. kon kii mi ngi fiy ñëwaat. yow amoo jot. waaw yow bàyyi yow yow mënoo bàyyi chaque instant man yow fu ñu tey nga may jëm a humilier. ana bañ ba dee bañ wala gëj a fréquent. bañ. bañ nekk fi tey. ah bañ a nekk fi tey. sama 200 dafay dem. léegi kay moom marché bi yaatu na moom. ko léegi marché bi koñ yaatu bi day wàcc. koñ bi dina mel ni koñ bi dina wàcc ba ci suuf koñ bi. bàyyil ma buru bara yi waaye ngay waxal na. soo ma jox la ñaar fukk am. 200 la la. loolu ma dara sàll laa jógee maa ngi nii. fu ko ci manqué am. jaada ko rek ba tumaro fu ko ci manqué. soo boo xëyoon boo nga ma jox la juróom. ñu ngi toog ah. kantik boobu bees la. ñii. nañ nga jox ñi maa ngi fi dara. yéen moom à partir de aujourd'hui doo leen fay. nekk ci jàmm. yow baax nga de. waaw ma ne ko ñaata daanu. 200 ñaata daanu. moom yàlla de dugal loxo yéen nag vraiment jut yi sëgam ñoo leen des yéen nag yéen amu leen valeur ah. père boo yàggee doo ko wane seen bopp naka ay mbëtt lañ. naka de mooy dañoo wala yër nañ bu nekk yër nañ bu mëb bi bu giri bi bu ko. waaye bu marron bi moo leen di tëj. marron bee leen di tëj. bu am nañ tuuti. yow dama toog doo mag nga yow. dañuy taxawaalu ba seen ñex sax yàpp. ñu ñëw ci place bu tooy bi mel ni yéeg. kaloo doom ndax yow jéeg lay bégal loo liggéey jox ko jéeg. dëgg yàlla yow investir woon jéeg jànk ji. yow sa jaay bi tubaarikàlla lekkoo ci naanoo ci loo jaay ñu lekk ko. fi ñëw gën pause sil di duul poosul da ngay jaay jigéen saa xale fu ko mag pos dool li bàyyi ñii xoolal yan ñii du combat bàyyi ñii yow nee naa la démb nga sant sancoo tay démb nga sant sam-sam gi yëpp yaa leen moom waaye ñu sant booy yi nga xam ne ñu sant tey ñoo leen daaneel. xam nga ne boo xoolee xam ne jaaykat bu mag la yër na yëpp kii nga xam ne daa romb géej gi gën a naa la boole Moussa Dëxa Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. dama faa gis say moroomu paa yoo xam ne dañoo dëggal seen bopp solo équipement di entraînement nice. sa entraînement musculation waaye di dawal vélo def lépp moo tax xool nuñ dëgëree. yow dan yàgg naa la wax loolu naa war a ñëw fan la fii ci ginnaaw boo paasee jumaa ji ñaata laay fay journée bi 500 la mais bu dee weer moom 10 000 la rek. weer bi laay fay weer bi ngay fay weer bi laay fay moom moo gën man mën naa laa cotiser. maa yow ñooy ànd ndax xam nga xale koñ bi waaw dañ ma yóbbu ba foofu naan ma foog nga dem géej sama géej arrangé waaw géej moom du la arrangé centre bi gën a jege. léegi damay inscrire ma incha allah dama inscrire ma sa xol sedd moom ci kàttanu yàlla. waaw xam nga nodd baa ngi nii di wàcc. waaw damaa bëgg ne ci kanam tuuti fekk 17h30 yooyu noonu rek mën ngaa ñëw ñu dem. am benn problème waaw man gaale laa jëm nii génnaat. balaa boobu sax mën na am bañ ba day ñëw xaaral ma ci place xaaraale la bu ñëwul ma tëj ko jarul sax ngay simi verte bi bii baax na. bii laay demee waaye nag tege ci sonal nañ la de bay xeex ak yow ba tey nga gëj a sol verte bi. chaque jour bu ñu laal soobee kese la dama koy toj tax engagé kon ci toi dégg nga boo toppee jéeg bi de waxuma la géej sax waaye. musculé damay sax du la arrangé. di musculé di xëy si di saf di njool di jantal nga may gis sa xel di ki nekk doo ci mos topp jéeg bi ba amatoo la. naan moom peex dox dama di bëgg booru ci liggéey biir. dama bëgg silo
jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la nga ni xajangal xam nga loolu cool waa jàng ko ci digg ndax naa sax de man dañu cee na laay woo moom xam ne dañ may dóor man fi maate fi gëj laay war yaaw man say mbëkk boo xamante ne laa laal boo xam ne ndoo ci kaw woo koy doore xale bi surtout def doon dënnam rek damay fay man tey ñaar naa encaissé ñaar xale dugg taxal sax wala gisoo bu ma ñëw fii ñu ko mën tàngal sama ba ceene nañ moo demee ma leen téye ñu xam ne jigéen téye na leen moo xam ne xaw ñëw fi tàngal sama waaye tamit jël faral bi moo su ma demee des fois da nga jël 2 wala 3 waa naa ma jom woo leen wala kii bu demee ñu fi jëm koo xamante ne ma toog ngeen yéen ngeen antenne waaye ci antenne la de amul ma koy jox moom kii man xetu jikkoom laa bëgg yow yaa ngi woo àll bi neen bu àll bi neen da ngay entraînement waaye kii bu demee moom waa saay ba mu ne côté ba manqué yi nii lu def nii da nga rey sa bopp rek lu di 2 kilos dong mu 2 kilos dong mu ne ko koy jugal jugal ñu dem nga tëj bi rek a des mu jeex tëj bi rek jugal tëj bi rek jugal tëj bi rek moo des jugal ñëwal mais nekk ma ci Pape lan moo gën a nekk ci Pape Pape moom mi ngi woo àll mais Pape bi nekkul naanu jaay naan jaay bu wow koŋŋ bu ñëwee di déclaré nit ñi wax comme mu ko dóoree mu dee balaa taa du rek yéen am ngeen lu de ku mën kaa tuurit kii ngeen di waxal muy mel ni broset du bañ damay du ma wax sax ma waxee sama xob lay tàng. broset may gala kii naa xam nga kii la may sax soudeur ay verre moo ko manqué.
su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba